ci waxtu juróom ndax joxe nan ko ana kan moo war a jël not toog xool ñaata waxtu la yàlla santaane woon ci at mi lan la ci bàyyi. bul fàttee abonné. mbokki jullit yi mbokk yi bokkal yàlla ñu ngi sant buur bi subhanahu wa ta'ala moom mi ñu delloo si waat ci minbar bi te kenn ku ko man kudul moom amut, kenn ku ko sañ kudul moom amut, kenn ku ko mën a dogal kudul moom amut. kon yayow na ak cant ñoo ngi koy sant di ko gërëm. mbokk yi ñoo ngi sant buur bi subhanahu wa ta'ala ndax bi ñuy ñëw fii ci jumaa ji ci minbar bi ay tànk lañu yor di dox, yor ay gët di niitu, yor am xel di womatu. am na ñoo xamante ni ci puus-puus lan toog pour mën a yegg ci barabu yàlla yi, am ñun jàpp ci seeni tum mooy seeni bant di leen wommat ba ñu yegg ci barabu yàlla yi, am ñoo xamante ni seeni xel moo matadi ba tax sax faruñu wuy si barabu yàlla yi. te ñii ñëpp ñi am xel ba mën a wuy ji ami gët ba mën a niitu ak ña ko ñàkk ñëpp ñoo yem ku leen bind. ñi ko am lu nu defal ki leen ko may, ñi ko ñàkk lu nu def ki leen ko xañ, dara loolu ci mbaaxam ak coobareem. wa ma bikum min ni'matin fa min allah. jaam bi lépp lu mu am di ko tiitaroo ko xéewul ci borom bi subhanahu wa taala la jóge. mbokk yi kon borom boobee ku mat a sant la, ku mat a gërëm la, ku mat a bàkk la, waaye ku mat a fàttaliku ñeenti siin yii la. ñeenti siin yii mooy simmi li nga mujjee sol, sang la, sang la, suul la. ñun ñépp danañ jaar ci ñeenti siin yi: simmi la, sang la, sang la, suul la. xatta awliyaullahi bay ci yonent yi sax dañuy jaar fii. gannaaw ñoom dañ fay jaar, ñun nag kenn waxatuñu. mbokk yi ñu bàyyi xel ñeenti siin yooyu fu mën a jëm. julli ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam mi ñu yàlla joxoñ ni ku ko roy jub, ku ko topp texe, ku ko bëgg te bëgg gi di dëgg, boo ko royee bu ëllëgee ngeen gisee. yann yàlla defal ñu tawfiiqu gis ko fii ci àdduna ay yoon, dajeeg moom ëllëg barzaq. mbokk julli di bind bi nuy fàttalante tey bind bu fi yàgg a jaar la, waaye bind boo xam ne waxtu wu ne bu fi jaaree day tolloog jamono jooja, waaye saa yu ñëw ci waxtoom, waaye saa yu ñëwee amal njariñ ñi koy jàngaleeg ña koy diglu di ko jàng. ki koy jàngale nag boppam lay njëkk a wax, séddu ko keneen ku koy diglu. mooy bindub rafetal jëmale say ñaari waajur, bindub am ngor ci say ñaari waajur, bindub delloo si waat li yàlla tëral ci yow mooy buntub àjjana ci ñaari waajur la gën a gaawe feneen foo ko sakkoo. mbokk jullit yi, mbokk yi bokkal yàlla, jaam bi war nay fàttaliku ni baayam bi ko jur ñaata ciy dépense la xëy joxe mu ëmp ko, mu dund ko ay weer, waa këram di xéewlu bool bu mu musta fekke, te boolu kër gi ki ko joxe teewewu ko. ñaata ciy bàyyi ñoom la ñuy taal seeni làmp di niitu ventilo di upp waa kër gi, leefaay sax fa nu tëdd wantaay waruñ upp amuñu ko, te njaboot gaa ngi upp ciy ventilo. mbokk yi ñaata ciy bàyyi ñoo paase ay yére yu bees bi léegi ko iit solal doom yi leen wër yépp ak seeni ndey ya leen jur, kenn ku ne sol lu bees, moom mu paase yére bu màggat génnaat dem julli ci. ànd koog mbégte, ànd koog taraanga, ànd gi doom yi ànd sol rek, loola moo doon sedd xol ba moom solatul sax duutu ko yëngal. kenn ku ne ci ñun jaar naag moom fii ak baayam. mbokki jullit yi, ñaata ci waa kër ñooy xëy di tëdd yi nelaw xañ bàyyi nelaw, te ñoom ñiy nelaw xañ nan koo xam ne du nelaw, te nelawam yi kat seeni yittee tax du nelaw. mooy buñ xëyee lu nu war a xéewloo ci suba gi amu ko, lu nu war a añ tamit bëccëg amu ko. ñàkk am googu mu ñàkk am njaboot gi lu mu xéewloo, njaboot gaa ngay xarang ak seeni ndey, te moom bàyyi munta nelaw. te kenn ku ne jaar na fi ak baayam, lebal na ko baayam. mbokki jullit yi, kenn ku ne yóbbee na baayam lépp gor gu ko musta yeb, gor gu musta xami yitteem. te ñun ñëpp yóbbee nañ suñuy bàyyi ñu leb seeni moroomi gor, ndax dépense la wala ordonnance. te bu dul ton dépense ba baa ordonnance ba, kooko mën na dund jamono ba jamono jeex te du xam yitteem. kon kenn ku ne lebal na loolu baayam, ndax ñu ngi ciy bàyyi xel.
mbokk yi kenn ku ne lebal na baayam muy taw guddi néeg bii senn muy taataan néegam te ñoŋal te néeg yi ñi ci des fexe na ba benn bi te senn te moom néegam mu ngi senn kenn ku ne lebal ni lii baayam lebal na ko loolu. mbokk yi ñaata ciy bàyyi ñoo xuus ci taw ngir fàggulu ji doom lu mu xiwloo ak ndayam xuus ci taw te kii xuus ci taw di tooy bay siib ña ko tax a dugg ci lii ñoo nga toog ci kër gu nu yëgul ni mu ngi taw terrasse bu nu yëgul téppi taw te ki ko fàgg ak kii xuus ci taw bi kooku noona ñee lun dundee ko bàyyi fii ñaata ciy wayjur ñoo leble loolu. mbokk yi ñaata ciy wayjur ngay romb ci naaj wu tàng ñu ne ci kaw safo bu kawe di raax ab safo wala ñuy dindi sax luñ ko frewoon ñàkkatooy xib ba seen ginnaaw gi day weex ak xorom kan moo leen ko yóbbee luñ fàggu lu lew yóbbee ko doom. xanaa kii kon lim daj ci yow war nga ko mën a delloo jukkal. kii xëy na bis di wuti dépense ñu dab ko këyit gu ndaw di wuti dépense ñu dab ko këyitu ordonnance muy ñaari problème ci kawam dépense ba jëm kër ga ordonnance ba jëm hôpital te ñaar yépp benn du dépense am ndax dépense bi muy joxe wóor na ko du ci añ wala bu ci dee añ ceeb bu sedd lay doon bu ñuy tàngalaat lay doon waaye ña koy xéwloo ba muy tàng jër di jóge ci cin dañ koy xéwloo waaye moom bu ci dee demee bay xéwlu dañ koy tàngalaat. bi muy daw di wutale nga dab ko beneen këyit joxolee benn xalaat la yor nga dab ko këyit ñaari xalaat la yor ñaari jaaxle la yor te kenn tegu ko ku dul doom jum bëgg ëllëg mu wutu ko ginnaaw. mbokk yi képp ku dëkk ci kër mu leer na kër gi sa titre foncier baay la war ngaa tëdd ci lal def ay wirdu yoo xam ne da nga koy jagleel spécial sa baay ak njàmbaaram ba mu am kër. ñaata ciy dibi la baay romb mënoon koo jënd muñ ko ndax am fu mu la dugal. ñaata ciy teraanga la romb yu biir bi bëgg mu muñ koo muñ la naroon a jar loola mu muñ ko ngir am foo dëkk. kii nag boo demee ba jamono nga fal sa ndey di ko diglu di waxtaan ak sa yaay say procès sa baay du yëg du fekke yow lu waay bëgg a xam sa yaay la koy jaare gore woo sa ndey ma la digal ca loolu tamit gore wut. bul fàtte abonné. képp ku yàlla nattoo ngay nëbbu sa baay farak sa ndey fal sa ndey folli sa baay barke du la mus a gane si. mbokk yi ñu ngi jàngale bind bu am solo alquran nee na bàyyi kenn du ko nuyuwaale garaat nekkal colonel nekkal commandant nekkal loo doon ci garaat ak garaat boo mën de garaat alquran dani boo dee nuyu sa baay sa garaat yëpp teggi ko teg ne te yor benn garaat muy doom garaatu doom xataa da ngaa nekk imaam kaalawu ndax julli gi sunna kaala la ca waaye boo dee dem ci sa baay mbaxanaak kaala wur te nekk benn ci sa kaw ñaar yëpp daa war a teggeeku foofa darajay imaam amu fa darajay dooma fa ne xataa da nga dib sëriñ bu ñuy raamal di la sukkale ko raamal di la jox hadiya mbooloo mi ñoo lay raamal waaye ku gis ku ñuy raamal ku ne bu fekkee ni xam na la ko fal am na ku muy raamal ku ñuy raamal ku ne bu xamee la ko fal am na ku muy raamal bu mbooloo mi yewwi koo ba ngay wuy ji sa ndey baa sa baay foofa moom ak cëriñ jëmu fa doom ak wayjur a fa jëm. allahu akbar mbokk yi moo tax alquran ni la waqfid lahuma janaaha dulli min arrahma wayjur boo jëmee ci ñoom ñaar ku mën a doon simmil mboolem darajaat yi la yàlla dénk ak pouvoir yi la yàlla dénk yépp te xam ne doom a taxaw doom mooy jàkkaarloog wayjuram. mbokk yi ñu bàyyiwaat ci xel beneen juumte ngi am ci biir société bi mooy jekku ba noppi fuuyu mooy mën a joxe dépense yor sa soxna luyeel di ko feneen bàyyi kër gu mag gi bàyyi sa bàyyi di continuer ci dépense. xanaa ka la daan guddeel di la newetal di la bëccëgal teg la ci yoon di la fayal njàng di la jëndal lépp nga dem ba àgg nag foo ko mën a wër a wuutoo coonaam mën a jeex nga noppal ko nga dem beddee ko dem beru feneen. loolu du ngor du diine
te amul kenn koo xamante ni waajuram ñàkk na dépense te du moom mooy dundal waajuram kum mën a doon sa dundug waajur yow la war boo demee ba mesure sa dundug waajur yow la war bu fekkee ni sa waajur amatul lum dunde amatul doole jum liggéeyee ndax dooleem jépp jaay na la ko dooleem jépp jox na la ko ba nga taxaw kon nag gannaaw dooleem jépp jox na la ko ci kóllëre nag doole ji nga yor yëpp delloo ko mbokku jullit bi mbokk mi ma bokkal yàlla subhanahu wa taala ñu ngi lay dénk nga fàttali ko waat ki jëloon ginnaawam def ko muy sareetam foo jëm moo la fay yóbbu muy sa yaay ñaata yoon nga dem ci dëkk la la yóbbu ca dëkk ba xamoo ko waaye dañ la tàggatal ginnaaw gu lay boot moom teg na la ci ginnaaw gi waaye wóoluwu tegin wa wut na aw takkun wu dëgër ñu koy wax mbootu takk la waaye wóoluwul mbootu ga jël na roggandaay tegaat ca ba jël sërub dënk teg ca ngir bant laal la pënd laal la mbokki jullit yi ñun ñëpp lebal nañ suñuy waajur yu jigéen gàtt tànk war a doxi soxla xew bu la jige am ñu ne sañoo génn ndax li nga yor ci biir bi da nga koo war a wattu mu toog ndax wattu li ci biir pour bu ganisee adduna mu nekk ko tawféex ñaata ci ñun ñoo lebal seeni waajur yu jigéen seen yëre yu baax yi mënuñu koo sol yeneen yëre yu woyof ndax ñaq wi génn ci seen yaram wi du yàq seen yëre yu baax yi te lim la yor ci biiram moo la yóbbe loola mbokk yi na ne fàttaliku bi ñuy wàccu ci kaw suñuy wajur ak a gàll di gàll ci suñuy kaw wajur yu jigéen yi ak a wàcc mbokk yi ak taxaw gi ñu daan taxaw bu faj aajoy doomu aadama jotee mbokk yi nan fàttaliku ki nga xamante ni bu la dee tëggal ci kaw ngay ree mu ree ànd ak yow amul yittey ree waaye mbégte mi ngay ree moo ko bégloo ba muy ree wa ida daxiktum daxikat foo reetaane rek day kontaan ba ànd ak yow ci ree gi waaye foo feebaree nag xelam dem na xol ba dem na xel ma dem na boo feebaree rek mu jàq tiit jël yitteem yépp ci nga wér mbokki jullit yi ana ki daan dagg nelawam kër gi ñépp yi nelaw ngay jooy te xamuñu li ngay jooy mu dagg nelawam génn néeg bi gàddu la ci loxoom ya di wax baat yoo xamante ni mag du ko wax ñaari mag yuy waxtaan duñ wax baat yooyu yoo nen ne mag du ko wax waaye wàcce daraja yi jim am ba tolloog xale bi moo tax mu wut langage bu muy mën a communiquer ak gone gi ñépp a ngi nelaw ci kër gi waaye moo ngi la gàddu ngir bëgg lu la neex xamul li ngay jooy te mënu laa nax kii tamit dem ku mat a fàttaliku la te ñun ñëpp jaar nañ ci nag ñun ñëpp jaar nañ ci ana ki daan ñàkk waxtu wu ne ngir lan ngir nga mën a am dara fu mu toll da daan ñàkk ngir nga am dara moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na saxaaba yi ridwanullahi alayhim nee na saxaaba yi na ngeen bàyyi xel ni seen ajjana yi ak seen sawara gi ci seen loxoy wayjur yi la ko yàlla denc ku rafetal ci wayjuram te taxaw ca rafetal ga ëllëg na la leer ne ajjana mooy sa kër waaye ku ñaawal ci wayjur ràmm la du yomb ci la jàngale bu am solo moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam saxaaba bu ñuy wax alqama ab saxaabi bu mag la bu mag a mag nga xamante ni xare yi lislaam yi benn tardi wu ko ci budul xandaq badar fi la ko fekk yëpp fi la ko fekk xandaq rek la tardé keroog bi alqama di wàcc liggéey ñool Bilal ibnu Rabah di ay saxaaba wër ko naan ko waxal laa ilaha illa allah muhammadun rasulullah boo waxee baat bii mu mujj ci sa kaddu nga mën a dugg àjjana na sa baat bi mujj nekk laa ilaha illa allah muhammadun rasulullah Alqama munta wax loola munu koo wax bëgg na ko waaye munu ko ñu daw dem ci yonent bi jàmbat ko fa danoo wax ba àggal rek yonent bi ne ndax ñaari waajuram desewu ci kenn ñun ko yaayam a ngi dund mun wool leen ma yaayam yonent bi moo woolu yaayam yaay ji ñëw mun ko Alqama de gàllankoor gi ko nar a dal ci sukuraat ci yow la nar a jógee lan moo doxoon seen diggante loolo nag la dox seen diggante moom Alqama dal na xale yu bari tey jii ñu toll lan moo dal Alqama daa takk soxna teg ko ci kaw ndayam daa mere yaayam ndax lu ko soxna si wax ci yaayam daa mere yaayam ndax lu ko soxna si wax ci
ci yaayam loolu la guuxal yaayam ba mere ko soxna si moo ko jaxase ak yaayam mu mere yaayam ba tax nuyu bu sew lay nuyu yaayam lu mu yoroon ci teraanga arrêté na ko ndax li ko soxna si wax ci yaayam soxna soosoo ko goree di soxna soosoo ko goree di tëdd ci lalub jàmbur boo xamante ni doomam a ko liggéey ventilo bi la tiim doomam a ko jënd karo yin la karoleel doomam a ko jënd coiffeuse bi la tiim doomam a ko jënd coin bi doomam a ko jënd armoire six battant bi doomam a ko jënd nga dem ci néegam moom fekk fa ventilo boo xam ne tànk buy taxaw la ndegam am na ko mu nangoo muñ yee dafa nangoo muñ yee ba kook yow nga dem fekk fa ancien lal ak matelas bu jeex mu bàyyi la ak matelas bu mag bu doomam ñàkk teral la ci muy sigse ci moom di sag ci moom bàyyi la ak lal buy jar ay junni tëdd ci la ancien lal boo xamante ni tagar ga sax amaana jagut loo jur jox ko loo feral rek jox ko mu dëkk ak moom keneen jiwaat kooko boo ko wanee ginnaaw xañ ko lim am ci yow ak di ko jéppi gore woo taraanga gi mu am yépp jébbal na la ko doomam day ñëw jëndal la jesneer bu rafet nga sol ko génn rafetaayu jesneer bi mu simmi musóor gi musóoru woon dindi musóor gi lalal la ko ci suuf te alalam la lay lalal alali doomam nga sol mu fàtte ni alali doomam nga sol terale la alali doomam simmi musóoram foq ko teg ci suuf lalal la ko te naan la jaajëf rafet na lool kii boo ko dummoo yow wan ko ginnaaw gore woo bul fàtte abonné. Alqama nag bi mu jëlee soxnaam sose teg ko ci yaayam looloo ko noonu xañ baatu laa ilaha illa allah muhammadun rasulullah yonent bi ci la wax yaay ji ni ko baal ko àq ndax mu mën a faatuwaale ak ngëm gu dëgër yaay ji ni ko duma ko baal ba ci kanamu yàlla kii lim ma def maa ngi moom ci kanamu yàlla rek li ma dund ci at yii ci naqar lu ma ko wax mu teg leneen maa ngi moom ba ci kanamu yàlla yonent bi sallallahu alayhi wasallam ku mën a jàngale la te ku ba xam stratégie la ci la daal di wax ni nan ko taxañal matt ñu taxañ matt mu yaatu mu ñëw ci digg kër gi taal fa sébb bu mag sébb bi sab di bërëxal di tàkk di bërëxal yonte bi ni nan jàpp loxo yi Alqama ak tànk yi ñu yëngal ko dugal ko ci sawara ndax ci sawara sa la jëm nan ko lakk fii kon bala moo dem biñ jëlee tànk yi di ko xëcc di ko guuta mbaay ngir dugg ci sawara si ca la yaay ji jug taxaw dox sawara si ak Alqama ni yonente bi da nga koo jurul rek ndax koo jur doo ko lakk ñàkk koo juru tax nga nar a lakk sama doom ji yonente bi ni ko fa mu jëm a gën a metti lii fa mu jëm moo gën a metti lii te boo ko baalut fa la jëm mu ne baal naa ko ci xol bu sedd guyu Alqama wax laa ilaha illa allah ruugi rot nan bàyyiwaat xel nday yi nu jur te bàyyi xel bàyyi yi nu jur bàyyi kenn du ko cofal sarax bàyyi alalam nga koy jox waaye fayee ko sab salaire naan dama ma sarax paa bi lii du yalwaankat tawil lana umrana saxir lana badanan wa hab lana rusda wa tawfiq ya allahu wa damiran kulla a'da'in tudurru bina qabla alwusul lana ya allahu wa kun lana aasiman min kulli mahlakatin wa najjina min balaya dahri ya allahu wa afatin raatin ma qussatin mihanin zalzalatin shiddatin wal faqri ya allahu bur yàlla nga ñu sàmm te sàmm lañu yàlla nga ñu sàmm te sàmm lañu yàlla nga ñu sàmm te sàmm lañu yàlla nga ñu samp te samp lañu koo samp kenn du ko sempi yàlla nga ñu samp koo samp kenn du ko sempi yàlla nga ñu samp koo aar mu am kaaraange yàlla nga ñu aar koo suturaal du weeru yàlla nga ñu suturaal koo suturaal du weeru yàlla nga ñu suturaal koo suturaal du weeru yàlla nga ñu suturaal koo teral muy terale yàlla nga ñu teral koo teral muy terale yàlla nga ñu teral koo ñag kenn du ko ñàggi yàlla nga ñu ñag koo ñag kenn du ko ñàggi yàlla nga ñu ñag koo ñag kenn du ko ñàggi yàlla nga ñu ñag yàlla nga ñu jéggal suñuy rëcc-rëcc yàlla nga ñu jéggal suñuy rëcc-rëcc yàlla nga ñu jéggal suñuy rëcc-rëcc yàlla nga ñu may wan rasulullah ay yoon ci suñu dund gii yàlla nga ñu wan rasulullah ay yoon ci suñu dund gii te bu nuy faatu yàlla nañ dajeeg moom bu ñu demee ci bàmmeel yàlla na ñu wéttali bu ñu dajee barsàq yàlla na fa fekk ak moom allahumma salli ala sayyidina muhammad wa sallim